dalé jam sen and ak sen sen ko tass info walu ma tagal yaram ak di nazal sima mujjé ni ko fa jélé ki xamné nak modi tikel mom lañu fa tek ngir mo wara nek li xamné modi ko sub ñaan li nuri wa bayer na ndax kat nuru na ni ki xamné modi ki fa nekkon lan don xaar ci ay résultat day melni amé ko warale ñi nga dañ ñori wa bayer na jélé ko fa ngir indi ki di tikel ngir mëna am li nga dañ moy ay résultat yi gën ci ñom équipe bobu di wa bayer mi nek li ko ki di sa jamané.